Amadou sunu bëgg dem det papa Amadou mu ci bëgg ay pour de nga ni lan yow xajal ma Amadou yaa def lii ha tey rek ma taxawle Amadou dóoruma la kaay tonni ko Amadou sama buntu kër ngay day yow tey soo duggoon si taatu gaynde sax ma loqati la yow papa Saliou doo bàyyi sumay nelaw nga may yee boppu gaal yow la sama kër yow papa dañuy ket dañoo mat ngoon Saliou mon fils bul ma tooñ boo leen ni ket bul indi boppu gaal sama buntu kër papa Saliou xam nga yaa ma dee tooñ laajuma la noppil yow xam naa la yaay borom neefere yu xeeñi nga ne lan yow yaa ma yab mais sa baay xaali yabu ma depuis tout jeune fu xeex ma sa am sama ginnaaw lay làqatu maran jëlal sa baay paar waa papa nag jox ñu dem yoruma weccet Saliou ban heure ngeen di football ngoon ay 5 heures waa baax na ci kalam ngeen jaaraat ma jox leen ñaar téeméer mais bu leen fi indaale Amadou de dinaa doon ñëw de par force dama dee ñëw Pipa bu ma ñëw sa kër gi yow laa dee tey du dégg ngeen ko dafa am fit lu mu wax dina ko def ak boppam bu tàcc bi di mel ni dàll marakis nijaay woy sama ndey wu yaay yooyu Amadou day na ma Amadou man waa kii xanaa da doon gént Dubé où est Amadou ana Amadou le fils de Khali nijaay yow Amadou mi àndoon ak xale yi di ket moo la tiital nii kon dem na nekku fi mag yow ko sa ñoo nekk ci kër gi waaw alhamdulillahi rabbil alamin xam naa ni xale boobu yóbbu na sa fit bi de jox ma dépense bi man damay dem marché yow lay togg añ tay sax toggal lépp nag ba mu des maafe xam naa li ma la wax si gént gi dafa mel ni Amadou maafe la añee xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen